bi la yor ak a dégg li Oustaz Babacar Thiam naan ma xaayaan ku dégg séeréer mais macha allah jërëjëf Hadj Mamour Deme li gën a fees ci boppu yéenekaay yi tey xam naa Sud Quotidien laa koy tijjee da ngeen may comprendre rek man na xanteeg voix bi macha allah. Sud Quotidien la bu xëyee ñun tey nee na potentiel extractif du Sénégal, renégociation des contrats, impact du pétrole et du gaz sur la pêche, compte et mécompte li nga xamante ne moo nekk ci jëmup li ñuy amal ci njeexital ci sunu suuf ci Sénégal, renégociation gi nga xamante ne war nañu ko def maanaam xoolaat contrat yi ak impact njeexitaluk pétrole gi ak gaz gi ci wàllug napp gi ak njeexital gam ca am ci géej gi. Sud Quotidien moom loolu la xëyandoog ñun nee na compte et mécompte, éclairage docteur Moussa Silla ingénieur géologue ak minier la mu ca yëkkati ci ay kàddoog la mu ca indi ci leeral moom Sud Quotidien loolu la xëyandoog ñun dañu ko junj ci xët mu njëkk mi. ñu dem ci Walf Quotidien ak la mu xëyee ñun tey moom Walf nee na situation économique difficile, le Sénégal et le syndrome grec. Jamono ji Sénégal ak fa mu toll ci wàlli jéego ya mu séq ngir koom-koom ak yokkute jafe-jafe ya moom Walf Quotidien mu ngi ñu koy junj nee na en tout cas Sénégal dafa mel ni syndrome muk grec yi daal moo ñuy xaw a gane si. Journal bi ñëw ceeg Moustapha Diakhaté économiste nee na la crise grecque était plus profonde et plus systématique. li nga xamante ne moo di jafe-jafe yi dafa mel ni gënoon naa xóot te gënoon naa metti. Walf Quotidien xëyatoog ñun ci xëtam bu njëkk gayndey Sénégal yi Coupe d'Afrique des Nations 2025 le Sénégal édifié. Sénégal ak groupe ba mu bokk poule ba mu bokk ak ñamu ca daal di séq ak moom journal bi xëy na koog ñun dinaa ci ñëw ci beneen xët ci beneen xibaar di Le Quotidien nee na l'énergie du désespoir. énergie bi nga xamante ni moo nara rek nekk lu ñuy indil mbetteel ruée vers l'Espagne, mbëkk gi nga xamante ne mu ngay gën di fës jëm rek ca Espagne ñenn ñi joftee ngir tukki ca l'Espagne. Les jeunes prennent d'assaut les BOA pour déposer leur dossier. ñi daw ngir déposer ci seeni dossier ngir mën a dem ci Espagne maanaam tukki ji ndaw yëpp nag ñu ngi koy daal di fay daal di daw jëm. L'ONG ADHA parle de signe d'une crise multiforme. ñi nga xamante ne la ñu rêve maanaam la ñuy gént rek mooy fexe ba yegg ca tubaab ya maanaam tukki lii nag benn crise la boo xamante ne li ko waral bëri na. Journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk Abdou Mbow moom la muy naqarlu mooy la grande trahison de Sonko. Trahison gi nga xamante ne Ousmane Sonko premier ministre wala président bu Pastef def na ko ci askan wi di kaddu yi kii di Abdou Mbow moom loolu la naqarlu ci xën mu njëkku Le Quotidien. ñu dem ci beneen xët di Les Échos la mu xëyee ñun tey nee na le Sénégal favori camp de base à Tanger. Tanger fa lañ nar a fas yéene amal seenub tanière maanaam fa lañ fas yéene samp nag ngir war a mën a dem ca Maroc ca Coupe d'Afrique des Nations ba ñu war a waajal. Journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ruée monstre dans les bureaux d'accueil, grosse bousculade des candidats yi nga xamante ne ñoo jëm ci programme migration ca Espagne nit ña nag ñu ngi fa fees del rawatina ndaw ñi nga xamante ni la ñuy xëntee mooy fexe rek ba dem tukki. Les Échos ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk Sénégal ak favori gi mu doon ca pulam. Journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di enquête nee na les images du désespoir. gis ngeen ko noonu ak nañuy njëkkantee ngir mën a buuxante ca bureau ya ñuy defaree mbirum passeport wala sax mbirum yembal tukki ca Espagne ngir bëgg a tukki buuxante gi kayit yaa nga noonu danaaw ku nekk di buux sa morom naan bul ma laal te bul ma joxañ. enquête ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk lépp ngir bëgg a dem ca bitim réew. L'Observateur moom la mu xëyee noonu tey nee na la police frappe au cœur de la mafia des suppôts. yenn ci ay jafe-jafe scandale ci ay boulettes ak mbirum jëfandiku ci soxna yeeg ñenn ñi nga xamante ne ngir yokk seeni cër wala yokk seen lenn lu tax ci ñoom moom journal bi mu ngi ñu koy xëyee ak ñun nee na nécrose des fesses, écoulement de pus, comment médecins et pharmaciens ont aidé la police à démasquer le réseau de malfaiteurs. ñenn ci ay réseau jëfkatu ñaawteef yuy dajale ay yenn yi garab yoo xamante ne baaxul ci nekkinu doomu aadama.
yenn yi soxna di ko l'utiliser docteur ngir yokk seen i cër yokk lenn ci seen i cër wala jëfandikoo ko te jeexital ga muy am dem na sax ëllëg fa ñoom police bi nag daal di amuk lëkkaloo ba fexe rek am ñu ca teg benn préso boo xamante ni ci loolu lañ doon yëngu mu yenni garab yi ñuy dugal ci biir askan wi naan leen baax nag day yokki lex ak day yokki nopp ak day yokki bakken ëllëg mu nar a indi njeexital ci doomi askan wi loolu am ngeen ci part de ngir gën ci sensibiliser. Oui, effectivement sensibilisation bi surtout. Parce que xam nga Sénégal dafa fi bari am ñoo xam ne. lu bare ci wàllu wér-gu-yaram dañ ko xaw a réere. moo tax nag waa Kër Docteur ànd ceeg ministère de la santé jiite ko. À tout moment dañuy am ay séances de sensibilisation ci yenn phénomènes yi. waaw mais phénomène bii moom. jar na gaaw a freiner. parce que buñ ko deful dana indi ay jéey yu métte yoo xam ne. après li ñuy naan médecin après la mort lay nekk. comme déjà gis nañu commencé nañu di ko def. donc baax na. autorités yi ci war a jóg te surtout ni ñu ko defee nii. waaw ñu jóg ci. parce que yaramu doomi aadama. du lu la neex rek def ci. déedéet. waaw du lu la neex def ci lépp loo ciy def. dafa war a doon loo xam ne dañ ko gëstu. ba xam ne lii nii gën na ci yaram bi. macha allah mais loo jël def ko ci. dana la jural loo xam ne du la neex. wallaay moom moo nekk di xew nii. en tout cas mu ngi law moo tax moom. wax dëgg fa yàlla. ci encouragé nag. autorités yi. yenn yi du loolu kese. bari na yoo xam ne. ñu bari ñu ngi koy jëfandikoo. mais li muy lor ci doomi aadama dafa bari te lépp dafay dellu si waat nag ci système bi parce que tey après ñooñu ci hôpitaux yi lañ jëm faju ji. waaw léegi hôpitaux yooyu ñan ñoo koy defar. wallaay ndeysaan population bi ñoo koy defar parce que seen i impôt wallaay ndeysaan seen i impôt ak seen i revenu ñooy defar loolu nguur gi jël ko def ko fa. donc dafay doon loo xam ne daf ñuy delloo gannaaw andil ñu ay jafe-jafe yu metti loolu côté boobu moom dañ ciy encouragé ñëpp ñu xeex ko nin ko war a xeexee def ci nag rigueur bi ci war. waaw parce que mbir moom. phénomène bu jógee boo koy xeex. rigueur bi ci war da nga ko ciy def. bu baax boo bëggee am ay résultats. macha allah mais boo ko ci deful rek. day na sax du demee noonu tonton roy dàq lu ñëw rek ci wàllu garab surtout looy def sa yaram da nga ko war a seetantal kon jamono ji nag bëri nay njeexital moo tax feebar yi gën a bëri effet secondaire yi gën a bëri. waa xam nga nit bu bàyyee. liñ ko defal ni mu war a mel. ba ñu xool ni lii moo jekk si moom ñu def ko. mu ne li jekk si man ñu def ko si man neexuma il faut que ma xool man li jekk si man. waaw bu ko defee da siy gis conséquence. parce que yàlla mi xool ba ni la nii nga mën a toll. waaw nii nga mën a mel sa taay lii la. leneen loo def si sa taay te bokk si rek. même bu feeñoon si jamono ji nga koy def. loo gën a nekk mag dina feeñ si sa yaram. dina feeñ wallaay ndeysaan yàlla ñu si yàlla dolli sutura en tout cas mu doon liggéey bu am solo boo xamante ni suñu way takk der ñu ngi ci taxawaay bu mucc ayib l'observateur moom loolu la ñu xëyandoog tey ñu dem ci laas la mu xëyeeg tey daal di dëggalaat li ma leen doon wax depuis boobaak léegi ci njëlbeen nee na si giit le souverainisme fonk sa réew bëgg sa réew liggéey ngir jariñ sa réew dafa mel ni lu ci bëri am na lu cay na sax li waral ndaw ñi jamono ji di yàkkamtee génn réew mi ndaxte réew mu metti xëj na wala doyloowul li nekk seen réew wala gëmatuñu li fi nekk wala ñi fi nekk moom laas ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk njeexitaluk mbirum envoi de travailleurs en Espagne et au Qatar ni ñu yóbboo liggéeykat ya ca Qatar ak ca Espagne moom laas xëyee na ko ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci l'info nee na critique acerbe contre le régime lii nag benn critique la boo xamante ne day tegu ci ndoddal régime bi maanaam nguur gi amoon yaakaar ba pare sa yaakaar daal di yàkkeeku xëñ na mën na waral nga daal di jël say bagage ngir bëgg a dem l'info ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk nee na critique la lii nag critique la ci ndoddal gouvernement bi laas wala l'info xëyee kook ñun l'évidence la mu xëyee ñun tey nee na le goulot d'étranglement li nga xamante ne mooy xoj jamono ji nguurug Sénégal emploi des jeunes bokk na ci sous le régime de Diomaye jamono ji li gën a xoj nguur gi mooy mbirum xëyum ndaw ñi tagatembe l'évidence xëyee na kook ñun ci xët mu njëkk mi tribune la mu yéegal ñun ci tribune bi nee na le régime déclenche le plan Gadaye la preuve de l'échec du projet
plan gàddaay bi nga xamante ne daal dinañu ko mel ni ku ko déclenché moom tribune nee na lii nag mel ni preuve la boo xamante ne mooy ne mënatuma ci dara mbir mi daal sama pexe daal dina ca mat sëkk moom tribune xëyee koog ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët di li quotidien nee na la diaspora sentinelle de la démocratie jamono ji diaspora bi ak nañuy joftee ngir wàllum démocratie ci sunum réew am na ci jéego bu yaatu bu mu ci am bu mu ci war a jouer ak rôle bu am importance mis sur pied d'un front pour la défense de la démocratie aux États-Unis benn FDS maanaam front pour la défense de la démocratie nga xamante ne daal dinañu ko lancé foofu la ci États-Unis lii quotidien xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk yor moom la mu yor-yoral tey ci yor gi nee na Pape Mamadou Diédhiou wala Pape M Diédhiou de la commission culturelle accuse le président Issa Laye de détournement de surfacturation et de trafic de visa ba tey ci wàllu jafe-jafe joxoñu baaraamu tuuma jëm ci jubbanti gi ñuy sàkku ci souffrance gi mu nekk foofu la nga xamante ne moo di ca 12e gaynde donte ne ñu ngi waajal Coupe d'Afrique des Nations ca Maroc yor xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk joxoñante baaraamu tuuma gi mu ngay gën di takkarnaase Le Soleil la mu yéegal ñun ci jant bi nee na 20 ans et peu d'impact lu toll ci ñaar fukki at loi d'orientation agro-sylvo-pastorale boobaak léegi France daal di xëdeen dafa mel ni wala sax impact ba mu waroon a am njaw des naw xambin Le Soleil xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk Serigne Fallou Mbacké toujours d'actualité borom Kazu Rajab tey jii wala démb ñu ko doon màggal moom Serigne Fadilou Mbacké moom la Soleil xëy na ko ñun di ñu ko fàttali nee na daal ba léegi xel yaa ngi dem ci moom ak i jàngaleem taxawaayam ak li nga xamante ne mu ngi ko doon jëfee ci diina ji ci l'islam bi moom la Soleil xëy ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët di réew mi quotidien la mu yéeg ak ñun ci réew mi nee na affaire de la villa de fonction de Bandiaki moom journal bi xëyee na ko ñun mbirum joxoñu baaraamu tuuma ca mbirum Bandiaki xam nga ne jotoon na fee jaar Mimi Touré avoue et plaide non coupable yëkkati nay kàddoom waaye tamit gis ne du maanaam teggi tuuma ba pare teggi ci tuuma réew mi quotidien loolu la xëyee noonu direct news dëggal ñun li nga xamante ne moom laa leen doon junju sànq un jour à la gloire de Serigne Fallou Mbacké màggal Kazu Rajab daal dinañu ko célébrer démb moom direct news xëyee koog ñun di ñu ko fàttali nee na Cheikh Fadilou Mbacké de son vrai nom Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké est le deuxième khalife de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul le fondateur du mouridisme et de Sokhna Awa Bousso sa mère issue d'une famille de grands érudits à Touba journal bi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk la mu jaar-jaaramam jàngaleem ak taxawaayam ci diine ji moom direct news di ñu ko fàttali Vox Populi nee na ila Espagne jeunes et moins jeunes prennent d'assaut les BOA journal bi nee na ñu ndaw ñi nga xamante ne ak tuuti tànk yi ak ñenn ñi bëgg a tukki jël seeni bagage ngir bëgg a tukki ñu ngi daal di xëccoo maanaam ñu ngay buuxante ca bureau ya Vox Populi xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem tëjee ko ak wàllum tàggat yaram kon ni ma leen ko junjee woon sànq ci njëlbeen Coupe d'Afrique des Nations 2025 RD Congo Bénin Botswana ñooy séddoo Sénégal wala ñoo bokk ak Sénégal ñooy séddoog Sénégal pour dee ba ku nekk sa pàcc bi nga si am si biir poule D bi. waaw ku nekk voilà merci tonton jërëjëf yaa ma gënal Mamour mais di ma moom il suffit ma def penalty rek mu sifflé penalty moom dafa yàkkamti sama penalty yi Hadj Mamour dem une deux trois rek mu sax sifflé gi waxuma di séddoo Sénégal mais di séddoo Sénégal. séddoo ak Sénégal. poule D poule D bi ñu nekk kan mooy féete kaw. kan mooy féete kaw merci tonton muy RD Congo Bénin Botswana adversaire yu Sénégal ngir ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jëm réaction Aliou Cissé Diouf El Hadji Ousseynou Diouf Fadiga ak Ndour ñoom ñëpp ku ci nekk yëkkati na ci kàddoom ngir gis ne poule bu abordable la waaye nag nañu bàyyi xel ne ñoom ñëpp baax nañu bàyyi xel RD Congo dañoo am force Bénin ñoom it xanaa kenn lañ ci laam-laamee ndax maîtriser wuñ lool footballam mën nañoo bett muy Botswana waaye ñoom ñaar ñii moom di Bénin ak RD Congo xam nañu leen te yaakaar naa yàgg nañoo daje ak ñoom Botswana moom xëy na mooy petit poussé si bu ñenn ñi li ñenn ñi di wax.
non loolu boo ñu ko waxee ay kii la rek parce que dafa qualifié comme ñeneen ñi ni ñu qualifié. jaar na fi ñu jaar ba jaar si poule la nekkoon. waaw génn dem Coupe d'Afrique. kon kooku boo ko bëggee def équipe bu ndaw moo amatul. si football. ah si équipe bu ndaw amatu si. déedéet. nit nag mën nga kaa ëpp tur si football. mais bu ñu xasee ba dem si biir terrain bi moom. ku nekk ak système bi nga am la. ah tur yi daal ci papier bi la si papier bi la. waaye biir bu ñu terrain paree bi moom léegi- dañu naan match bi. kan moo am 3 points. kon nag ak équipe bu mu mën a doon moom 3 points yi rek lay lijjanti ak nu mu ko amee. anum ko amee. kon nag amul équipe bu ndaw kon daal li ñuy wax rek ni mooy football moom. amul équipe bu ndaw. ndax boo ko xoolee suñu diggante ak Côte d'Ivoire bi passé. Bi passé, nga waaw. xool fi ñu jaar ak ni ñu génnee wallaay ndeysaan. ak li ñu éliminé. Ay, kon nag yooyu boo ko bàyyi xel nag. waaw. da nga xam ne football daal. 90 minutes li si war rek def ko si. li 90 minutes li ci war def ko ci Mamour da nga bëgg a intervenir Mamour waaw Pape Kew daal nee na on ne fait attention à aucune équipe waaw ñun defuñu bàyyiwuñu xel benn équipe loolu moo jaadu. ku ñu dajeeg rek la war ci ñun mooy dóor mu daanu dem ci keneen. mais loolu moo jaadu. parce que Sénégal fii mu toll. waratul calculer naan ay man Brésil laay am wala Angleterre laay am. Déedéet. bu dee logique football bi mu war a demee na ko. Waaw. waratul calculer benn équipe. déedéet waratul calculer benn équipe dinaa ñëwaat léegi ci yow docteur sportif nga dafa mel ni ndaxte démb def nañu tirage au sort bi gayndey Sénégal yi ñi naan poule bi baax na ñi naan baaxul ñi naan am ay berteel mën na cee juddu benn équipe ndawatul. waaw loolu moom dëgg la. man moom xam naa ne. mbirum football moom. taxu ci ma kii ci trop. waaw. maa yi nag. Sénégal moom. buy football moom. ak bu fu mu mënti kii. maanaam programme mu Sénégal lan ci wàllu sport. waaw voilà dañ dañ koy suivre. mais ni ko oustaz waxee rek. noonu la demee. léegi sport bi industrie la. industrie la moo tax ñëpp ciy investir. donc bu ko defee équipe bu ndaw presque amatul parce que ku nekk da nga ciy def ay moyens ngir mën a am ay retour donc moo tax équipe yooyu Sénégal bokkal jaruñoo xeeb déedéet waaw jaruñoo xeeb lépp li nga xam ne daal moom dafay tax a gañe waaw Sénégal daf ko war a teg ci table bi incha allah waaw moo xam moyens yi la moo xam fulawu joueurs yi la moo xam aussi techniciens yi nekk autour ak lépp lu ñu war a investir ci équipe bi ndax mu gagné loolu dañ ko war a xeeb te jël au sérieux nag équipe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal parce que adversaire dañ koy jox cër dañ koy jox cër effectivement jox cër macha allah beneen bi mooy mbiru mbëkk wala sax tukki gi ndaw yëpp ci yenn bureau yi ngir ñi maye visa ak gunge war a dem Espagne mu mel ni ndaw ñi ñoom ñëpp dañoo daw màbb ji ngir bëgg a tukki jamono ji loolu benn message la bu ñu lancé gouvernement yaakaar gu xëñ na bu am jeexi jaaxala wala ban lecture nga ci am. bon lecture bi ma ci am de mooy maanaam lu ñu war a jël au sérieux la parce que Sénégal quand même surtout wàllu ndaw ñi liggéey xaw na leen a jafe trop li koy waral nag muy cause yi mën naa bari waaw mën naa bari mais lu mu ci mënti doon daal gouvernement bi na ko jël au sérieux parce que ay image la yoo xam ne dafay xaw a gàkkal deru Sénégal absolument parce que boo gisee ay xale yu toll noonu nga xam ne tey ñoo waroon yore kanowu dëkk bi waaw liggéey ko dëkk bi mën na jëm ci kanam ñuy fàq di dem bitim réew waaw xaw na ñaaw waaw xaw na ñaaw moo tax wax dëgg fa yàlla war nañ ci def effort pour ndaw ñooñu ñu am ku ci nekk fu muy xëy am fu muy suturloo parce que loolu rek moo fi nekk sutura moo fi ne te dëkk bi nag moom xam nga itam ak pression sociale bi Sénégal ak ni muy gisee boo nekkee ndaw léeg-léeg di xëy di kii am na nun lay xoolee ñu xasee la ko tax ñu ci bari te nag bon léeg-léeg Sénégal yi ñu naan ndaw ñi bëgguñu liggéey mais ndaw nañu bëgg nañu liggéey am nañu jom trop donc il suffit rek ñu encadrer leen jàppale leen
pour yenn yi mu mën a sotti mais daal même loolu war nañ ko organiser waat parce que am na nu mu doon demee tey ak technologie bi fi mu toll nit mën na toll fi muy toll te déposer ay dossier am waaw yenn buuxaloo yeeg rang yeeg kii ci buntu bureau yi mënoon naa ñàkk parce que image la yoo xam ne quand même xawut a rafet macha allah xam naa ne ci seen côté sax ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu santé fan yee daa am kenn ku ma interpellé mu ne ma yéen a ngi invité macha allah di wax ci wàllu infirmier yeeg docteur yeeg ñi nga xamante ne ñuy yëngu ci wàllu santé ñu ne waaye jafe-jafe yi ñuy dund tax na ñu ci bëri ci ñoom découragé bi ñuy am mooy dañuy dem Maroc wala ñu dem ci beneen réew dem di fa exercice yi ñu di leen fay au moment où ñun suñu réew ñu ngi soxla ay spécialistes wala ñu ngi soxla ñoo xamante ne ñu ngi leen taxaw ci wàllu santé. waaw loolu moom xam naa ne département la sax bu rëy ci état bi. parce que ki nga xam ne balaa moo xam infirmier la sage-femme la wala médecin la balaa muy yegg foofu diplôme boobu balaa mu koy am waaw ay ati at la état bi di investir ci moom léegi kooku bu fekkente ne état bi def na loolu ci moom ba pare mu dem ba am war a jëriñ état bi waaw mais joxuñ ko chance boobu ba mu obligé dem feneen loolu pertement la ci état bi pertement bu rëy te bari na nag wax dëgg fa yàlla ñun am nañ ci ay collègues yu bari yoo xam ne ñii ñu nga Canada ñii ñu ngi France ñii ñu ngi Angleterre ñii ni ñu ngi sax ci sous-région bi fii parce que Sénégal aussi xam naa ne mbirum wér-gu-yaram dëgg àq bi ñu ko war a jox des na dafa des lu bari moo tax tey ñu bari bu ñu demee ba am seen diplôme dañuy obligé génn am na ci ña nga xam ne du lu leen neex mais nga jàng li nga jàng yëpp at yi nga ci def say waajur investir ci yow nga war leen a jàppale tollu ci yenn situation yi ngay toog ay juróomi at juróom-ñaari at doo am ci loo jàpp wala boo amee ci loo jàpp aussi ay paas lay doon loolu boo amee feneen da nga fay dem waaw boo amee feneen da nga fay dem waaw loolu moom bari na ci système bi dëgg ñu bari tey ñu ngi génn di dem bitim réew waaw di suturlu lu ñu suturloo foofu rek macha allah en tout cas bari na ñu war ci def nag ay assises wala sax ay solution indi ci solution